live bi dem ci maximum des personnes ñu ñëw seetaan si ko incha allah ñu waxtaanee soxor nee naa leen nag soxor yii lañ ciy waxtaanee bi si njëkk mooy lan mooy ñu waxtaanee iñaan nag bi si njëkk mooy liñ ciy njëkk xam le mooy lan mooy iñaan ñaareel bi mooy yan xaaju iñaan ñoo am conséquence yan ñoo am ci iñaan mooy conséquence u nag àdduna ak conséquence u àllaaxira beneen bi mooy lan nan la ñuy def ba saafara iñaan ci sunu biir xol yi en tant que jullit kon tey waxtaan woowu yaakaar naa ni képp kuy jullit mën nga cee ñëw nga jariñu ci incha allahu rabbi kon mbokk yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dani iyaakum wal xasada fa inna al xasada taakulu al xasanaat aw yakulu al xasanaat kama taakulu naar al xatab yéen jullit yi na ngeen moytu iñaan ñu ne ko lan moo tax ñuy moytu iñaan mu ne iñaan kat yiw yi ngeen sonnee seen yiw yi nga xam ne yéen a ngi jël di saraxe ci yoonu yàlla yéen a ngi jaamu yàlla guddeeg bëccëg yéen a ngi moytu lu bon di am ay yiw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni soxor wala boobu iñaan day tax seeni jëf day nekk habaan mansuuran iñaan day ñëw fekk sa jëf ju baax mu lekk ko comme ni safara di lekkee matt ba mu jeex ñu ne kon lan mooy soxor mooy iñaan jëlal bu njëkk bi ma ne la iñaan mooy diisal ci sa xol gis boo gis nit ku nekk ci xéewal ñu répété waat ko iñaan mooy mën nga koo déglu iñaan mooy nit koo xam ne bu gisee nit nekk ci xéewal xolam du ko supporter ci moom ñëwaatal ba tey lan mooy iñaan mooy nit koo xam ni munta supporter xéewal gu nekk ci keneen lan mooy iñaan mbokk mi iñaan mooy nit koo xam ni munta supporter xéewal ci keneen waaw diw sàngam am na oto lu tax muy am oto di ñaxtu diw sàngam am na këram gu ñaaw gi lu tax muy am kër di ñaxtu diw sàngam am na soxna waaye soxna si lu mu koy amee kon yaa ngi tàmbali diisal xéewal yi yàlla jox doomu aadama yi ci sa biir xol diglu leen rek waxtaan wi tàmbaleegul loolu nag boo ko xoolee li ci ëpp li koy jur mooy yow da ngaa bëgg place ci doomu aadama yi tey bu fekkee ni yow da ngaa nekk commerçant sa beneen commerçant daal di fël nga gis ni kat kooku nit ñaa ngi koy commencé jublu di la wan ginnaaw te yow bëgg nga place boobu nga daal ciy nekk nga commencé kii lu tax muy am place bii kon soxor mooy iñaan mooy mënoo supporter xéewal gu yàlla def ci keneen ku dul yow da ngeen xam ni nag diingat sa borom dëgg mooy iñaan suñ la laajee kan mooy kuy diingat yàlla mën ngaa dem xëcc ko iñaan ñëw teg xam ni kooku mooy kii diingat sunu borom subhaanahu wa taala wal iyaazu billah yàlla nañ ci yàlla musal ci diingat yàlla ndax ki nga xam ni dafa iñaan dafay mel ni dafay diingat sunu borom ci ndogalam yi muy dogal ak séddaleem bi muy séddalee ci jaamam yi lu tax nga jox diw yàlla lu tax nga may nit te mayoo ma yàlla lu tax kii nga jox ko oto joxoo ma ko kii lu tax nga may ko kër mayoo ma ko lu tax ngay laaj sa borom di nga tanteeg moom kon loolu mooy iñaan mooy munoo supporter gis xéewal gu yàlla def ci keneen loolu mooy iñaan mbokk mi kon benn ngi noonu lan mooy xaaji iñaan yi am déglu leen nag ma wax leen ñetti xaaj ci iñaan yoo xam ni bi ci njëkk moo gën a doy waar xam nga boobu mooy lan mooy tey yow ci sa bopp déglu bu baax a baax maa ngi ci xaaju iñaan bi njëkk mooy nit am na xéewal yow ci sa bopp ci sa biir xol da ngay bëgg xéewalam nga deñ waaye nag na yàqu même bu deen sax du ñëw ci yow loolu nag moo gën a garaaw moom mooy diw sàngam mii am na xéewal commerce am mi ngi dox diw sàngam mii am na kër diw sàngam mii nit ñi jublu nañ ko na ko nit ñi wan ginnaaw na commerce am yàqu donte ni sax loolu ñëwul ci man na yàqu yow jëriñoo woo ko waaye yow na yàqu boobu nag mooy soxor iñaan bi gën a bon ci iñaan moom la ñuy wax iñaan bi nga xam ni al iblis yi iblis noonu la defoon ndax iblis bi mu waxee yàlla ne kii ngay gën a leen ci man soo ma fi bàyyee ba yomal xiyaam dinaa dëngal aw xeetam dinaa dëngal aw askanam fexe bañ dem sawara waa léegi bu ñu dëngee ñun dem sawara que iblis da ciy jariñu iblis jariñu ci de ndax buñ dëngee ñun dem sawara dina tax iblis delluwaat ca place ba mu nekkoon ci sunu borom kon boobu mooy iñaan bi gën a bon mooy xéewal gii de yàlla def ci diw na deñ xéewal gi yàlla def ci diw na deñ même bu dee sax du ñëwaat ci man waaye na deñ carrément bu mu amati dara su dee am mbooloo mu koy topp la nga ni na mbooloo mi dem donte ni duñ ma topp su dee alal ji ko yàlla jox la nga ni na mbooloo ak alal ji dem donte ni du ñëw ci man su dee ay kër nag nga ni na lépp yàqu donte ni du ñëw ci man boobu mooy iñaan bi gën a bon ci iñaan yi loolu na ci ku nekk bàyyi xel ci jullit yi dinaa leen wax ay xaaji iñaan bu njëkk boobu moo gën a bon degré boobu moo gën a bu yàlla dugalee maanaam lëndëmuk iñaan googu moom bu duggee sa xol dinaa la wax conséquences yi après insha allah boobu mooy mën nga koo tuddee tey xasadu iblis mën naa tudd noonu parce que iblis noonu la soxare woon mooy soxaree naa leen donte ni yéen sax bu ngeen demee sawara man du yokkuwaat sama garaat donte ni yéen nangam ak nangam mais na ngeen bon na ngeen yàqule comme ni ma yàqule nañu yàlla musal ci loolu ku mu dal di conséquences yi bu ñëwee di ngeen xam ku mu dal li nga war a dundee sa àdduna insha allahu rabbi kon boobu mooy xasad bu njëkk bi ñaareelu xasad bi mooy lan mooy xéewal gii yàlla jox nit kii de na deñ te ñëw ci man waa kooku sax moo xaw a tene tuuti donte ni kooku nee na ñëw ci man moom dina si jariñu sax waaye bu njëkk bi mooy na deñ donte ni du ñëw ci man kon ñaareelu soxor bi mooy ñaareelu xaaj bi mooy xéewal gi yàlla def ci diw na deñ donte ni waaye nag na ñëw ci man boobu mooy bu ñaareel bi kon ñaareel bi mooy xéewal gi yàlla def ci diw na deñ ci diw te ñëw ci man
waaye ba tey moo xaw a tane bu njëkk bi ba tey di yégal live bi suñu kéem kàttan ba ñu baree bari mën a ñëw fekk fii ñu xam lan mooy iñaan dëgg-dëgg ak yan conséquence la am ci ab jullit. xol bu naqari ngay dund sa giirug dund ndax yow bu fekkee mënoo supporter gis xéewal gi yàlla jox doomu aadama yi te yàlla moom du arrêté di jox nit ñi xéewal tey bu indee kii bu subaa mu indi kee yow nag bu dee képp koo gis yàlla def ci moom xéewal mënoo supporter loolu ci sa biir xol fa anta miskiin bu ko defee foo tollu sa kanam di lëndëm ngay ñaq di am loo naqari sa biir xol loo gis yàlla may ko diw nga ni yàlla lu tax mu may ko diw maanaam opposé sunu borom subhaanahu wa taala dëgg mooy ki soxor yàlla lu tax nga may diw xaalis lu tax yàlla nga defal kii lii lu tax yooyu fa muy jëm ak yow dinañ ci ñëw ci kanam kon foofu noonu nga bàyyi ko xel bu ki soxor tamit du am xarit ak lu mu mën a tricher bëgg a ñëw ba jege la lu mu dem day mujj rek soxoram daal di ñëw mu feeñal ko nga xam ñëpp dañ koy bàyyi fële ber ko. beneen bi mooy ki soxor munta nekk kuy woote ci sunu borom subhaanahu wa taala feebaru soxor ku mu dal sa biir xol munoo nekk daa ila allah abadan laa yumkinu lil xaasid an yakuna maada daaiyan ila allah laa yumkin abadan yaa axi munta nekk parce que yow yaa war a jël xéewal yi yóbbu ko ci doomu aadama yi fexe bañ jot ci yow nag ci boppam yéene woo kenn xéewal yéene woo kenn texe yéene woo kenn nanga mën a am kon yow mënoo woote ci yoonu yàlla nag wala déet. leneen ni tamit mbokk yi bi gën a metti nag bi iñaan di def ci doomu aadama ci diggante ak boroomam mooy ki iñaan dëgg-dëgg maanaam topp yàlla bànneex bi ci nekk ci soxor du ko mos mukk topp yàlla dafa am bànneex boroom xam-xam yi dañuy bu gaay yàlla yi dañuy dem ba naan dafa am taamu dafa am cafka ki soxor nag du ñam loolu mënu ko ñam yaa ngi góorgóorlu yaa ngi jaamu yàlla guddi yaa ngi jaamu yàlla bëccëg yaa ngi saraxe yaa ngi def naan mais dangaa am loo war a faj mu nekk feebaru xol buy tax mu yëg yàlla te mooy soxor wax naa leen feebaru xol yi nga xam ne ñett la yi nga xam ne feebaru xol yi bëri na lool waaye ñett yi moo sos yëpp benn bi mooy ngistal beneen bi mooy yëg sa bopp beneen bi mooy lan beneen bi mooy lii nga xam ne maa ngi koy wax ak yow te mooy iñaan kon ki iñaan ci àdduna du mos neexitug jaamu yàlla mënu koo mos donte ni mën na cee sonn lool nag ndeysaan les solutions fa la ñuy tëjee nee naa la man du ma la wax feebar rek bàyyi la nga dem dinaa la wax tey luy saafara iñaan mu denc sa xol tey dinaa la wax li ngay consulter sa bopp ba xam yow iñaan nga wala déet ba xam yow di nga ko xamal sa bopp bal insaana ala nafsi basira xam nga sa bopp. leneen yi tamit mooy ki nga xam ne dafa iñaan fii ci àdduna du mën a wéttalikoo boroomam yow koo xam ne yow chaque jour ci xaalatu kaman ngay nekk si xaalatu taarud ma rabbik muaadaatillahi fi xalqee yow loolu rek ngay nekk yàlla lu tax nga may kii kooku nu muy wéttalikoo suñu borom moom day mujj day dem ba yëg ni maanaam moom is def yàlla noonu sax ki soxor dëgg-dëgg is dem ba def yàlla noonu waaye yàlla lu tax nga may moodu mii mu nekk HLM am fa ay place yu bëree bëri te man ma yooma loolu yàlla lu tax nga nit may nit ki di yow da ngay dem ba yow yàlla du doona di ko baax ci yow di parce que est-ce que doo dem sax ba noonoo suñu borom subhaanahu wa taala loolu lay yóbbu wal iyaazu billah kon loolu mooy conséquences yi nga xam ni soxor dana ko defal doomu aadama waaye fii ci àdduna alaaxira ñëwagul de léegi nag lii bu fekkoon ni lii dong mooy nattu bi fii ci àdduna wallahi lazim yi doy na sëkk ci xola yow ngay dund ci naqar jamono ju nekk saa yoo gisee xéwal bu yàlla teg ci doomu aadama nga naqar lu ko sa xol mu diis lool ci yow benn ñaar amoo xarit amoo àndandoo ñetteel bi doo yëg lazatu taa doo ko yëg maanaam bànneex bi nekk ci topp yàlla yow doo ko yëg yow mi soxor ñeenteel bi doo mën a wéttandikoo ak sa borom dem bay noonu ak sunu borom waaye yii nii ku mu dal nag billaay lii doon doy na mbugal sëkk waxuma laa nag li ci tegu nag ci yow man xiyaam nga xam ne moom lañ war a ñëw kon lii lu danger la moo tax yonent bi day wax bu ndaw loolu mooy xakim nag xakim mooy koo xam day wax ñaari baat ñett mbokk yi da ngeen a sonn ci tapate leen live bi subhanallah na dem 1 million like kenn ku nekk na def 10 000 like yaa ngi dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xakim la xakim nag mooy koo xam day wax baat bu ndaw waaye baat bu ndaw bi nit mën cee waxtaan ay at te du jeex kon mbokk mi loolu rek bu fekkoon ni mooy fayu ku soxor doy na sëkk waaye nag beneen bi nag moo gën a danger mooy nag fi nga xam ne nag fa la ñëpp yaakaaroon seeni tuyaa ba ñëw
coono yi ngay daj ci tuyaaba yii nii ngay def yëpp pour ëllëg yàlla taxawal la ci kanamam, pour ëllëg yàlla indi la ci kanamam fay la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni la soxor gi ngay soxor day mel ni kat nga jël matt def ko ci sawara ni ko sawara wi di lekkee, iñaan gi ngay iñaan noonu lay def say yiw. kon nga waroon dem sa borom yóbbaale fay yiw, nga ñëw fekk soxor gi nga iñaanoon ci àdduna lekk say yiw ba mu jeex tàkk. kooku nooy jàkkaarloo ak sa borom lu mat a xalaat. moonte nga taxaw ni ko yàlla joxe woon naa defoon naa nangam waaye dangaa iñaanoon. iñaan mooy sa problème. kon boobu rek bu doy waar la, mooy lekk gu muy lekk say tuyaaba. waaye na nga xam ni iñaan day jur ñu dàq la ci sunu borom dàq la. Iblis lan moo taxoon yàlla dàq ko? lu koy saafara moom la ñuy mujjee. Xaadim insha allah li koy saafara mooy tëj waxtaan bi bu sooba yàlla. laata sax diglul baax aadama lu ko yàlla wax. yàlla terewu ko ni ko bu lekk garab gi wala déen ñëpp déggu leen loolu ci alxuraanul karim. lekk na ko wala lekku ko, wala fa akala minha déggoo ko, wala taqraba hadi sajara déggu leen ko. ñëw leen ñu waxante dëgg, diine moo fi nekk. mais diine dafa am histoire nag dañ ciy jàngee, ndax yàlla nee na laqad kaana fi qasasihim ibra li ulil albaab ma kaana hadisan yuftara walakin tasdiq. Adama alayhi salaam yàlla wax ko ni ko laa taqraba hadihi sajara, moo ko wax wala wax ko ko? ndax laal na garab ga wala laalu ko? lekk na ca. ndax da ngay jël njuumte googu Adama def nga bëgg a jël Adama def ko nit koo xamante ni nii ku bon la? ñu dem waxante dëgg. ndax da ngay jël njuumte googu Adama def nga bëgg a jël Adama daal di koy affiché tey daan ni yàlla waxoon na ko nangam defu ko, lépp lu mu defoon ci lu baax nga sànni ko? di fanaan ci guddi ci lijjanti Adama ak la mu defoon nangam ak. bul fàtte ni soxor moo taxoon yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala dàq Iblis, wala fàtte woon nga lool? lu tax nga defal lii Adama, lu tax nga may ko lii, lu tax nangam? moo taxoon yàlla dàq ko. kon yow mi soxor tamit mën ngaa dajeeg dàq ko sunu boroom ci yërmandeem. yàlla ku mu dàq sa yërmandeem dara jarul lool. bi gën a doy waar nag ba gën a doy waar mooy soxor day rekki ngëm. soxor iñaan day rekki ngëmul jullit. ndax yow da ngay nekk ci maanaam sa digganteeg sa borom lii rek ngay nekkeek moom. yàlla lu tax nga defal diw te defaloo ma? yàlla lii lu tax nga may ko diw? yàlla lu tax di laaj ay lu tax fan la mën a dem ak yow? wala iyaazu billaah day dem ba day rekki sa ngëm. lu tax nga jox kii te joxoo ma? day mel ni yow da ngay dund mais d'accordoo ak sunu borom li muy def di maa ab jullit boo xam mi ngi dund ci àdduna mais d'accordul ak li boromam di dogal ci jaam yi. d'accordoo yàlla man d'accorduma ci li nga defal diw, loolu nga fay wax. allahu akbar. boo yeggee fii lu des yow ci àngam, ab jullit bu yeggee fii lu des ci moom ci àngam wax leen ma ko. nit ki bu demee ba yegg fii nii laa la wax, lan la deseeti ci ak ngëm yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. te de képp ku dajeeg sunu borom sa ngëm deñ. allahu akbar. yàlla na yàlla jiital. mbokk yi, soxor bi gën a danger mooy soxor bi am ci diggante borom xam-xam yi ak soxor gii nga xam ni iñaan gii nga xam ni dugg na ci ñiy wut xam-xam. ndax ñoom ñoo war a jël ak mbaax, ñoo war a jël dëgg jottali ko population bi, jottali ko ñi nga xam ne xamuñu. laa hawla wala quwwata illa billah. ñooñu bu ñu iñaanantee seen biir fan la askan wi jëm? mbokk yi imagineel. ndax ki nga xam ne day wut xam-xam di ko sàkku, bu fekkee dafa xiñaanee keneen kuy wut xam-xam, suñ leen posé question sax bu taalalee kee bu juumee sax da ngay gis mu jox affaire bi importance boo xam ne yeggu fa, waaye di ko reetaan xool ko li mu wax. bu ko defee mu yàq lépp lu musoon a wax ci lu baax, mel ni musul def lu baax. mbokk yi déglu bu baax a baax, soxor gi gën a bon
iñaan gi gën a bon mooy bi nga xam ne mi ngi ci biir boroom xam-xam yi ñoom de bis bu iñaan duggee seen biir xol yi mooy moom allahu akbar lu danger la lu danger ngi noonu wallaahi lancé parce que tey yàlla sunu boroom mooy maye yàlla sunu boroom mooy maye yàlla nee na kenn ku nekk maa koy jox ngëneelam ci bu ma soobee yàlla jël nit jox ko ci ay ngëneelam teg ko place bi mu ko teg waaye yow bis bu nekk iñaan yëkkati la ngay lëlbetu ak a lëx-lëxi ca jëfi nit kooku wala ci mbindum nit kooku ngir bëgg koo ñëw def ko ku doyadi ci kanamu nit ñi bu iñaan loolu bu dul iñaan lan mooy iñaan wax leen ma ko mbokk mi li ci gën a danger mooy doo musa wax ci lu baax lu kooku def doo musa xool lu baax lu mu def benn bu juunu boo jàpp ni sax dafa juunu ci ay mbindam wala ci ay jëfam moom ngay jël indi ko exposé ko bëgg a sànq lépp lu yiw lu mu defoon mbokk mi ñëw leen ñu waxante dëgg dafa naqari ci xol lu naqaree dégg la ci nopp waaye bu yeggee ci am xol képp ko am tuuti leer lu toll ni tarafatal ay ni da nga xam ne lii ñu la wax dëgg la diw sàngam leel na ay mbiskiin diw sàngam tabax na ay jumaa diw sàngam taxawal na ay daara diw sàngam def na nangam ak nangam ak nangam waxoo ci defoo ci benn bis mu am erreur bu ko dal ci photoom ni ko dajji bëgg koo def nit ku bon ci kanamu Sénégalais yépp bëgg koo def nit ku bon ci kanamu àdduna bi yépp suul jëfam yëm jëfoon mel ni mus sa jëf lu baax loolu mooy lan def leen ndànk kaay leen ñu dikkaat tuuti ci histoire